dikkati naa xam ngeen sondeel boo ko taalee ba muy bëgg jeex di raaf xam nga buum ba ca nekk day mel ni luy lax-laxi di bëgg daanu te bu daanoo nag sondeel ba fay yàllaaxu néeg ba ni ràpp lëndëm lii nag turbine yéen kaay ne ma moo dal Idrissa Seck idi daal ma nga mel ni sondeel boo xam ne dañu koo taal ba muy bëgg jeex di raaf présidentielle 2024 bi daal dinay ñëw moom idi wax ca ne président Macky Sall doo bokk Khalifa Ababacar Sall doo bokk Karim Meïssa Wade doo bokk yéen kaay des médias bi naan man ay waxi idi daal leer na nañ nee na nag professeur Serigne Diop ci boppam moo ko xamal ne président Macky Sall troisième candidature am bii baaxul kon Idrissa Seck ne moom président Macky Sall amul droit ci ñetteel bi mandat Les Échos yéene kaay naan maan Idrissa Seck day niki démb deful woon conférence de presse waaye ab comédie presse la doon def daal di tagg nag Marème Faye Sall ba maar day taali Idrissa Seck naan Marème bu bëggoon téeméeri mandat ma ne dama ko koy jox daal di ñàkkee kersa maître Abdoulaye Wade bés bi le jour naan rawatina doom ja ndax Idrissa Seck nee na amnistie Karim Meïssa Wade baal ko loolu nag Idrissa Seck nee na moom mooy jéggal ay sàcc Les Échos nee na nag daal di tuutal Ousmane Sonko lool wàccee Sonko idi naan naroon naa nekk patron Ousmane Sonko ndax Sonko ci boppam naroon naa bokk sama parti bés bi le jour naan Idrissa Seck kay xamle na ni kenn ci réew mi ci boppam moo ragalul Ousmane Sonko daf ca boole nag di saaga sénégalais yi moom Idrissa Seck naan yéen sénégalais yi bés bu ngeen demee ba ma wóolu leen ma xam ne nag mën naa leen wax ca du senn danaa leen génneel nag samay secret wax leen idée nga naan Karim Meïssa Wade maa ko dàq ca naan la may am waxtu wii mooy salaire u ministre yu bari boo leen boolee l'observateur naan Idrissa Seck mi lu ko dal mbaadu nag dafa bëgg yëngal gësam président Macky Sall ñu daal di koy ale moom it Jupiter Faye mi jàngale ak waxin nee na Idrissa Seck ci manipulation dong la nekk Jean Siba Djumek Diatta nee na Idrissa Seck nag lépp lu mu def démb mënees na koo jégal waaye attaqué gi mu attaqué maître Abdoulaye Wade day moo warul woon loolee nag yàq na communication moom Idrissa Seck dafa ne maaset yéen a tax ne président Macky Sall doo bokk ci présidentielle yi daal di xàllal nag boppam yoon laas yéene kaay ne ma ab show la woon de te ni ki démb nag Idrissa Seck moom moo ko jiite woon libération ne Idrissa Seck boppam lay samp xam leen ko l'enquête quotidien naan amatul laam-laamee Idrissa Seck kay candidat la bés bi le jour ne ma candidat ci présidentielle bala waaye rax ci dolli nag naan président Macky Sall doo bokk tribune yéene kaay ne xanaa Idrissa Seck déggu leen li mu wax nee na conseil constitutionnel lay xaar waaye président Macky Sall moom ba nii mënta bokk Papa Mawa Diouf ci bés bi le jour naan Idrissa Seck daal benn courtoisie amu ko waaye nag na xam ne ña ngi koy xaar ca taatu ndaa la tribune yéene kaay ne ma kan doon xaar ca buntu direction générale des impôts et domaines jàpp nañ ko Bassirou Diomaye Faye la moom magistrat yi la attaqué ñu daal di jàpp Bassirou Diomaye Faye mii libération yéene kaay ne ma man kay maa lay netti lii la xewoon nee na ay éléments yu dig ñoo jàpp Bassirou ci kanamu nag ay avocat am ñu yóbbu ko ci commissariat bu Point E daal di koy jagatee yóbbu division des investigations criminelles daal di koy teg ci garde à vue di koy toppee outrage à magistrat maanaam ñàkk warmal magistrat waaye joxe xibaar yoo xam ne wérul toppee ko it wàllum diffamation libération ne ma tey laa lay wax nag lan moo jural Bassirou Diomaye Faye lii dafa bindoon moom Bassirou ne yenn ci magistrat bariwuñ nag waaye ñenn ñi lan leen sant comme liggéey moo di ñu rendi daal di jël ndawalu yenn opposant yoo xam ne bees tàq la daal di koy jébal président Macky Sall maître Abdoulaye Tall naan Bassirou dañ koo enlevé kenn jàpp ko booba tribune yéene kaay ma ngay jox kàddu Boubacar Seye directeur bu Horizon Sans Frontières mu ne migrants yi ci boppam koppar gañ leen joxoon ngir jàppale leen gisuñu ca lenn l'observateur naan maan boobu dee ay jihadiste jàpp nañ leen jàppee leen ca Kidira fi mu ne nag daal dinañ leen di yóbbu ca chambre criminelle ya libération yéene kaay naan maan ca Medina Baye daal dina ñuy door nag liggéeyu fayda ba ñu war cee def nag lu toll ci téeméer ak juróom fukk ci milliards ñi nga xam ne ñoo bokk ci njabootug diine yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi daal dina ñuy teew ci ndorteelu liggéey googee Serigne Mountakha Mbacké mu tedd mi daal di jébbale fanweeri million ci boobu la liggéey laas yéene kaay naan man ca coowal Sadio Mané day entraîneur am fi mu ne moom moo di avocat am bés bi le jour naan man Thomas entraîneur ba ma ngay xamle ni loo ci mënti waxit fii ci àdduna ci wàllu football Sadio Mané daal royukaay la fi ak lu mën a am mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm